yonent bi alayhi salaam nekk ci xadiis Abu Hurayra juróom-ñaar yi nga xam ne suñu borom da leen di keral bis bi nga xam ne ker amul budul keram bokk na si ñooñu mooy shaabun nashaa fi ibadatillah, jeune boo xam ni dafa màgg ci jaamu yàlla. parce que nit ki pour mu màgg ci jaamu yàlla dafa jafe. moo tax Sénégal boo nekkee jeune di jaamu yàlla ci sénégalais loolu dafay nekk lu raar. moo tax dañuy naan loolu ibaadu yi rek ñoo koy def parce que ñeneen ñi xamuñu ne nekk jeune di dem jàkk di jàng alxuraan di julli sori tux sori jaxasoog ay jigéen wéet ak jigéen sori di génn ak jigéen caaxaan ak foo dem ci ay fecc dem ci ay musique dem ci ay làmb dem ci ay yu kenn xamut yooyu yëpp da nga koy bàyyi yellu la. loolu pour ñoom pour nga dem mën ko def il faut nga nekk ibaadu te nekk ibaadu pour ñoom dafa am lu mu laaj miracle la dafa nekk lu miracle maanaam mu'jiza la ci ñoom mënoo xëy nii rek nekk ko loolu lay wane. moo tax nekk jeune di màgg ci jaamu yàlla dafa jafe lool. moo tax boo amee chance yàlla may la nga nekk ndaw bi nga nekkee ndaw ba keroog ngay mag yàlla protégé na la ci milieu jaamu yàlla nga judd jàng xam-xam jaamu yàlla wallahi sant yàlla la. say junniy morom amuñu ko yow nga judd rek yàlla fegal la yooyu kooku sant borom bi subhanahu wa taala la. moo tax yonent bi mu ne kooku li ko yàlla di fayee ndaw loolu mooy keral ko bis bi nga xam ne ker amul budul keru borom bi subhanahu wa taala.